rakko Aziz Dawla bi wax nañu kan mo ray magam ñu deglu menen genti gi dembu ci suba la neeku sax guddé daner la ma tuddi fi Aziz dama ay da mon ko na mo bu bëggé wax na ko sam guer bu bëggé xam kuma ray bu sori bo gesso kuma gë kuma ray mo ngi ni taxaw ba yeesu gis ko way yewu dem wax na ko sam guer bu gis ko ray ba tax wax ma turbi dama bu sori ki mo ma ray dembu suba ay 10h du matin nga lo nekku genti daner la ci la jaré muju mo yewu ak rek nako sam lako as ganena jarum moy sori di set di moko ray ay tañu suñu ni suñu sujet ziar sama gaay dalen jam ci sama chaîne YouTube Archikessa TV mbokum bu féké abonné wo gon noy xaar abonne toi parce que chaîne bi ci divertissement lañuy wax ci actualité ak bép sujet bo xamanteni dina intéresser réew mi bala ñuy commencer ML vidéo bi gis nga c'est très simple abonne toi parce que ak ñun ben sujet dula ram dem mo nekkon 40e jour bu Aziz Dabala ak ki nga xamanteni mo nekk wali peut-être ñu bari ci sénégalais yeguñu ko ndax li occupé won toile bi mo nekkon politique bi surtout ak Bougane Gueye Tani ñukoy ñaanal yalla nako yalla xaaré aljana mom ak wali ak bép nit bo xamanteni genn nga aduna Aziz Dabala ak wali biñu leen défé jëf ci ñaaw ji ak légui danaka légui mu tollu ci 2 mois sénégalais yu bari bëgg nañ mbir mi lèr bañu xam ñan nit ño def jëf ci ñaaw ji pour que ñu punir leen sévèrement dafa am ben mbir bo xamanteni il faut ñu xam ko moy mbiri enquête surtout ay affaire meurtre mën na gaaw comme aussi mën na yéx mën na dem ay 6 mois 1 an 2 ans wala sax plus que ça parce que mbirum meurtre la muy walum jël bakkan ko jappelé né enquêteur yi depuis bob ba légui chaque jour ñi enquête ci mbiri di top piste yi ben par ben pour xol fan la leen mbiri di yobbu bañ japp nit yi nga xamanteni ñom lañ japp ni ñom ño def wala ki nga xamanteni mom lañ japp ni mom mo def ndax té mbirum jël bakkan enquête yoy non dafa fort trop té juge yi nga xamanteni ñom ñoy juger ay nit dong lañ di ko ñom tamit bëggu ñoo jum gi moy bëggu ñoo tejj ay nit wala ñu tejj ben nit ni ki mom mo def enquête yi gëna sori ñu gis ni koku ñu xamanteni mom lañ doon top wala koku nga xamanteni mom lañ tejj deful donc ñom tamit dañuy jël sen temps top piste yi ben par ben bu ko défé nit yi nga xamanteni ñom lañ wax ni ñom ñoo def boba dañuy japp ni ñi kat deug deug ñom ñoo def ma jox leen exemple bu ndaw Tupac biñ ko ray ak légui man na 25 ans pourtant biñu jappé nit yi nga xamanteni ñom lañ japp deug deug que ni ñom ñoko ray yagul dara donc mbir yi peut-être mën na yeex mais lepp solo moy ñu xam carrément ñan nit ñoo def jëf ñu ñaaw yi bañu punir leen sévèrement ñu ñëw ci li rak Aziz Dabala bi wax mais bala lool damay ñëw ci site internet yi duma wax sax ay journalistes parce que ñi peut-être duñ ay journalistes mais site internet yi genre question yi naka nga koy poser nit bu ñaak mbokam yalla kessa ñoo xam as ba tay ko rob dama tok xawma lan la wara def parce que lumay sentir mom la ko meuna wax da ne ko fi dama dem dug ci whatsappam dum ko nam na la parce que lumay sentir ma ko xam parce que ko ray as dafa japp as dara as man ngi la ray tay bu ñewatoon ala lam yeen kaddu ma koy wax nam na la as ñu ko ñew bu nekké 30 minutes la sax ma wax ak mo tay bu ñewon 30 minutes dal nga ray dina ko dum mon na la metal nga ba da ko buma defati li ko met suñu geey ci sante tolu ci ben jour wala ñaari jour ko bu ma az li la musta meuna comprendre senegal ngay ñak sa bokk de ngay ñak sa papa wala nga ñak sa yaay wala nga ñak sa rak seulement parce que nit bu siw nga ñu lay interview di la laaj nan la nakar bi nak nga koy dundé mais nakar nak lañ koy dundé dul metti question yoy non nak lañ koy laajé nit man lool la mën ta comprendre gis nga rakou aziz bi ni pour man elle est pas bien quoi manam ki dafa soxla soutien wax deug fa yalla man bu don man may ay mbokam mbolo ma nek nit bu ko djégué dama koy djël ma denc ko manam day sori affaire media yi gi ni yep deug la que ni aziz niñ ko rayé metti gi metti ak le fait que mu nekko nit bu am tour motax affaire yi am engouement bi donc c'est normal ñukoy poser ay questions mais nit bo xamanteni dafa ñak mbokam mais ki nit do ay question yi lañ ko wara laaj quoi naka ngay dundé nakar bi ay aziz bu ñewoon lan mais aziz bu ñewoon lan nga koy wax lool naka la ko nit di laajé nit ba ko xamanteni ab nit la ñak man question bobu non man moy sama problème gis nga yi ni bu fekkon ci deuk Touba bi la rako aziz bi lim nek di wax yi ni ay gentuna aziz wala genere na aziz mu wax ko niko ki mo def nangam ak nangam dañ koy comprendre parce que dew aziz bi man xamna ay nit yo xamanteni xamuñu aziz manam musuñu wax ak mom ci télé yi rek lañ ko daan gisé té moment bi dé bi amé ñom dañ doon crise ba ñu yobul ay hôpital waxuma laak nak ko xamanteni mok aziz ño bokku nday ak bay ba paré dañu jégué yento donc bu amé ay délire yu muy def ni li ça se comprend ndax té rakam magam la et gis nga yi ni bu fekkon ci yenen dëkk yi la yenen dëkk Touba bi ki dañ koy bolé ak psychologue bo xamanteni daf koy saytu wala thérapeute mu koy délo aussi diko di waxtaan ak mom diko délo aussi wat ci aduna parce que anam yi nga xamanteni mom la ñaké magam dafa choquant li ni manam bu fekkul bu fekke amul ay entourage bu deuguer touti rek man nako déprimerlo wala sax mu yobou ko pour mu def yenen affaire donc deug rako aziz bi ni man bok dama japp ni ki ni
soutien la gëna soxla que ñukay dék ay micro mom nak ndaysan dafa yoro dafa yaru dang koy gis rek bo xolé ni mi waxé rek da ngay xamni ki au-delà de liko metti jambar la quoi mi ngi dëgeerlu mais dafa yaru parce que mënuñu la dék ay micro après nga nek nit bo xamanteni da ngay désagréable di jaay ñakkar sa wala dara mënuko mais bo démé dék micro nit ba muy joy wax dëgg fa yalla nga mën ko bayyi quoi té gaay dañuy djubali ci rakko aziz bi buñ paré dem ci yaay ji nga xamanteni mag la buñ paré djug ci yaay ji demat ci benen mag bu goor bi amna yo xamanteni nit bu normal duko def quoi enquête yi batay ñi ngi ci loxay yoon té suñ police sénégal ñepp xam nañ ko ni dañoo xarañ nañ ñaan mbir yi ni téla lèr bu ko défé xolu sénégalais yi feex man dé li la japp yow nak li nga japp wax mako ci commentaire yi bu len faté aimer le vidéo bi au maximum té nga partager ko ba débat bi gëna yaatu que ça.